أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bés bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni abbasin radiallahu anhu an annabiya sallallahu alayhi wa sallama bacatha mucaadan radiallahu anhu ila alyaman fa qaal udcuhum ila shahaadati an laa ilaha illa allah wa anni rasulullah fa inhum ataacuu lidalik fa aclimhum an allaha taala iftarada calayhim xamsa salawaatin fi kulli yawmin wa layla fa inhum ataacuu lidalik fa aclimhum an allaha iftarada calayhim sadaqatan tuxadu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim muttafaqun alayhi. Ibn Abbas yal na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yónni woon na Muaad Yaman wax ko ne ko ud'uhum ila shahaadati an laa ilaha illa allah da nga leen woo ci seede ne amul benn buur bu dul yàlla wa anni rasulullah te man itam yonent bi yàlla laa fa inhum ataahu li dalika su fekkee ne topp nañ la ci loolu ñoom fa aalimhum na nga leen xamal ne anna allaha taala naka yàlla iftarada alayhim farataal na ci ñoom xamsa salawaatin juróomi julli fi kulli yawmin wa layla ci bépp bis ak guddi muy ci bëccëg bi ak guddi gi ci bëccëg bi ak guddi gi fa inhum ataacu li dalika su fekkee ne ñoom topp nañ la ci loolu fa aalimhum na nga leen xamal ne anna allaha naka yàlla iftarada alayhim farataal na ci ñoom sadaqatan ab sarax tuxazu def na ko jàppe min agniyaihim ci ñu woomal ci ñoom muy asaka joo xam ne dañu koy jële ci ñu woomal ci ñoom wa turaddu ala fuqaraihim delloo ko ci ñi ñàkk ci ñoom lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Muaaz ci bi mu ko yónnee Yaman wax ko ne ko na nga leen woo ci seede ne amul benn buur bu dul yàlla te moom yonent bi itam yàlla ko yónni wax ko ne ko suñ la toppee ci loolu nga xamal leen ne yàlla farataal na ci yéen juróomi julli ci bëccëg bi ak guddi suñ la toppee ci loolu itam nga xamal leen ne yàlla farataal na ci yéen sarax bu ñuy jële ci ñi ñàkk delloo ko ci ñi woomal sarax bu ñuy jële ci ñi woomal delloo ko ci ñi ñàkk muy asaka joo xam ne ñi woomal am ci lañ koy jële jox ko ña nga xam ne dañoo ñàkk. yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.